mbokk yi barab bi mooy barabu Serigne Dame Faty kii moom la borom Daaru Muxti duppee maanaam moom la tuddee kenn ki nga xamante ni bii mooy Serigne Dame Ahmadou Faty moom mii nag moom la borom Daaru Muxti bokkal soxna Faty Issa Diop ak Serigne Mor Anta Sali moom nag dafa teel a wàcc ab liggéey moom Serigne Dame Ahmadou Faty borom Daaru Muxti duppee ko kenn ci ak njabootam di Serigne Dame Faty bi tëdd fii mu doonoon jàmbaar joo xamante ni pàkk bii di Daarul Muxti da ko doon aar ruur mu mas a jóg jëm si fi moom Serigne Dame Faty mooy jóg taxaw jàmmaarloo ak ruur ma ba ruur ma génn Daarul Muxti kenn ku nekk ku dëkk Daarul Muxti xam nga taxawaayu Serigne Dame Faty ak yéene ji mu amoon ci pàkku borom Daarul Muxti bi di ko aar nag ci lu ne loolu Serigne Moussa Ka waxoon ni xam naa ni jëmmi nit jikkoy malaayika mooy Cerno Faty wute naag Moussa Ka waaye moom Serigne Dame Faty mitam fitu gaynde la yoroon borom Daaru Muxti njàmbaaram nga moom la donnoon ba tax na waa nguur gi jamonoon te woon ak ñoom bu ñu masaan ñëw bëgg a jaay doole waa dëkk bi moom Serigne Dame Faty mi moo doon avocat Daarul Muxti bi daa jóg ngir aar dëkk bi moom nag mi ngi fekk si fii borom Daarul Muxti ci weeru sattumbar ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñett septembre 1993 ci la Serigne Dame Faty fekk si waajuram borom Daarul Muxti fii ci Bayti ñu ñaan sunu borom yokk ay leeram te taas na ci barkeem